Alhamdulillah rabbil alamin légui dañu bëgg wax téléspectateurs yi ñi ngi alburax daal wax dëgg yalla ñi ngi alburax wax dëgg may nuyu suma grand Abdou Aziz Silla comme ni mako doon défé rek Abdou Aziz Silla nuyu suma mag Aw Mboub di nuyu Amine Ndiaye vraiment diko nuyu bu baax Amine Ndiaye suma digeen Peul ZP xama bayu mako xama bu borom képaru Serigne Babacar Sy di nuyu bu baax may jamme borom montar bi Seynabou Ndaye Faye bayuma kenn dal ma ngi nuyu kep nga xamni ya ngi may bégué di nuyu tiké quoi tay dafa sanjé dé gis nga limu sanjé malo birima pé limu sajj rek billahi fa sajj lu rafata jëna jëf yalla merci beaucoup di boré bëgg nañu lool ci di nuyu suñu sponsor bi tamit tout la fi génn é sara ci bir kër bi ci xaar dootu ma fi génn é kassa ko nungu da ko rakka kassa ko nungu mo yeen sara ci bir kër bi ci xaar do Kala bay jaay ya wolo be yi ba ko ko da xit ba xar ngay limo am nga gani lo ak seeni do ba xar nga mo alis ya wolo be yi ba ko ko da xit ba xar ngay limo am nga gani lo ak seeni do ba da bëgg fa san mbax len wo bay jaay ak asin jaay ci kala dugg ci man mi fi lay dex a tout moment fi day garani xam nga na nuyu na len yaangi tambali nak gis nga sama nuyu problème yaangi tambali nuyu na len nuyu senegal gep ma ngi beugé monde entier et l'international parce que malo bi néna la l'international la di gërëm ñep waye nak ma ngi gërëm sama wajur yoy nek ci dar salam yalla na suuf woyof sen kaw ak ñep neewu adam ak awa di ñaanal ñi nga xamantene ñoo nek hôpital yalla na yalla fëgg sen bop di ñaanal ñi nga xam ñoo nek fele ci prison ta tiabi fete ni ginaaw yalla leen baye ban delu sen jabot di leen beugé di beugé ki nga xamantene mo aziz ndjay ak baye ndjay mbokum yaay balagay de sama frère bop nga xamantene ci luma nek di gërëm ñëpp di gërëm jimboor mi nga xamanteni lu moy modou diouteur lu kum rombu takal la aw diouteuram la yor rek kum rombu takal la jimboor dina la guddina nga dina la beccal toñ la nekk ci rew mi akhira xulo la gërëm yow mi nga xamne tabarakallah ya sama digeen ya ma paral ya yow mi jagnal yaay chopra ndom na pil sayay wotena chopra ndom na pil ya way sabba wala kuma produit ma gene single de mais nga ne man may la nga ne may la man ko chopra ndom na pil sayay wotena ya way sabba wala fama ko xej man min in grand artist mais tik yow ko le produit nga way ha damay way wa damay way wa bu kuma fa dum wax aziz mo produit la aziz lo la bëgg légi nak gërëm ñëpp da nga waxal fi ben wax parce que né nga ma tabarakallah ñëpp dima bëgg da nan nga ñi dima nam to dama gis nit ñi namon nañ la nak lool la légi alburax la dé légi alburax gi mané néna la duguna fi dootuma genn jaxan doot la taxit nak baye ndjay ak asin ndjay mi xalé yi wa xalé yi wote rek kenn du len faalé fi duggal fi dugg ndax tok na ba bari ya gi tan baaru xalé yi du ñew baye ndjay bolé kelele mo asin ndjay bolé kelele xalé yi man rek ba fi dé fofa toj no tike sérieuxul quoi wa ñu ko ci bismillahir rahmanir rahim inshallah machallah ñu ci alhamdulillahir rahmanir alamin ñu ñaan yalla ay ndaw la ñuy wut danaka man ak yow amna fuñu dajewon jimbori la même chose suñu borom andi wañu fi ci arburax nga xamanteni suñu borom mo leen dimbali ay xalé degg seen wajur fexé nañ ba empreinte ñu tekko ci rew mi wax degg fa yalla bayyi fi seen empreinte yi mag ñi bëgg leen xalé yi bëgg leen ñu yir mag ñi yir ndaw ñu machallah kon fi ñu dugg yalla suñu borom boole ñu boole jikko yi boole lepp ci barki cheikhul khadim yalla def jamm Mala wax li messieurs dames on a merveilleusement campé le décor l'émission je vous rappelle son nom c'est Séduit Buzz tous les lundis jeudi et samedi à partir de 18h pile nous serons en direct dans les sur les antennes de Feeling sur les antennes de Alburax Event TV excusez-moi dekk bala dekk ba donc ñu nuyu bu baax suñu xarit yi nga xamné sa ñu tambalé direct bi ñu bayyi seen ay yité ñom ñep rester scotché depuis ñu tambali suñu ay programme ci matinal wala ñiko commencé ci 7h pile ak suñu émission matinal bobu nga xamni mom modi sport bonjour sport nga xamni yeen ci and ak suñu chroniqueur yi ak les animateurs yi nga xamni ils sont là ci kër gi di def des choses importantes donc ci matinal bi mën ngeen ko di xaar ci fi nga xamni mom modi Alburax Event TV je vous rappelle messieurs dames suñu sponsor officiel mom moy Eagle Black Eagle bi waxna ni bu tangé da fay neex bu sédé da fay neex mo gaaw ci nga sonu bëgg am énergie nga boko nané tawarté lool xalé bu jigen wala xalé bu goor bu ci bëgg nan ko rek bëlli tiké lo ba nanal Black Eagle biñ ko nané sank lo yek parce que bi nga yek escalier yi né nga ma jaan dama sonu mané la doute Eagle nga def nan Eagle bi bu doon mom duma ag fama jëm déguma li nga wax da dañu ko Eagle mi bu doon mom duma ag ci fima jëm manam ku ko nan ag duma nekk ci souf dama yek tek sama tank rek dal ci son dama jek rek egal dama fe tek ma ci isi jom manako lan mo egg nga fi nga dem wala egal te nu la nexe ba pare moma def ni ma jongo ma ni xalé du yuxu di wax da ngay delli da bokay nan da ngay am bayre
Ah bon? Égna. Mais Égna, non, il a fini quoi? Danaka Égna. Dis-moi, si nous sommes sponsor de Black Eagle, nous avons un peu de temps. Waye nga nan ko gis ni amna lu dugg ci yow lo xamni mi ngi lay def lu gar extraordinaire man sank bi mu ko nané nan na boisson énergie yi nga yi nek ci rew mi non man sax bala ma ay ñom rambax rambax x ek yoyep nan na le bala may ñew fi sa bu nek fo ubbe sama moto mo nga jax mom la wa yow mom Black Eagle yow nak may gis ma koy nan lu bari ah wa wa wax deug yalla kon yow tawata la lay def yow tamit non gisoo ma man chaque jour ma ngi active yow melawon ni yow fa ni pas ma la gisé ak nga ñaawon ay wa mais Eagle day mayete Eagle da rafet lo ñu mori en tout cas neexna dal mala wax lolu ci baxna mi ngi nonu monsieur dame Eagle est disponible ci boutique yi ci grande surface yi ak ci standing yi fepp fu ngeen dem di ngeen meuna am boisson bi nga xamni mom modi Black Eagle mom moy accompagner émission plateau yi am ci keur gi yep rawatina série buzz nga xamni lañ leen kay faral di leen ko defa tous les lundi jeudi et samedi bu waxtu wi ni joté donc Black Eagle ñu ngi leen di gëreum bu baaxa baax ci ni ngeen ni andé ko ñun ci keur gi la maison Alborax Events TV ñu bëgg bu baax aussi ci sunu ay techniciens yi nga xamni ñoo nekk de l'autre côté le grand réalisateur Weuse mon ami mon frère ma ngi lay nuyu. On a séminé ensemble bi may dogo dor métier bi à l'éral mom mo ñëkëté caméra mo ñëkë réaliser boy bi donc Weuse ñu ngi lay nuyu di bëgg bu baax ci yow aussi di remercier sunu xarit ki nga xamni mom modi Naïm na mom mo yor production ak décoration wu kër gi ak lepp lu jëm ci walum son je pense mom moko assurer donc merci beaucoup Naïm ak notre frère bi nekk ci régie bi tout le monde en parle que ni Macky Sall da fay recevoir ki nga xamni mom modi Ousmane Sonko wala ñom ñaar dinañ dialoguer gis ngeen ko ci kërru taskatu xibaar yu bari niñu ko bindé tay les images parlent del même ñaari homme yoy nga xamni ken dot leen présenter ci réew mi sen nuyo bobu nonu je pense ci temps wu covid gi la woon ñu bari ci sénégalais nak ñu ngi xaar ñom ñaar sen nuyo wat pour réew mi mëna am jamm donc jumbor ci wala koy commencer Ousmane Sonko ak ki nga xamni mom modi Macky Sall ñepp ñi ngi wax naan Ousmane dina gisenté ki di Macky Sall amna sax ay homme politique yu genn wax ke ni amna médiateur interposé bo xamni Macky Sall moko yoni ci Ousmane Sonko pour mu dem mu wax ak mom pour ñom ñaal ñu tok mëna waxtaan mëna am consensus manam mëna am déggo est ce que gëm nga dialogue bobu dialogue bu sincère la jumbor Ousmane Sonko Macky wa jagnar xam tay buñ né Ousmane Sonko dafa wara waxtaan ak Macky Sall légui nak liñuy laacc moy suñu waxtaané ci lan lañuy waxtaan ci réew mi am jamm non xara xam nga tay mo wax la dara wa réew mi ni vraiment dañ nan mi ngi ci jamm mais sa bo gisé nit né la réew mi ngi ci jamm day fekk tay gi mo wax la ben affaire wa ñi nga xamni ñi ngi fi wa té ñom dañ ci ñak seeni doom ñi ñak ci seeni pap ñi ñak ci seeni alal ndax ñoon ñi ngi ci jamm ñoo ñu nekatuñ ci jamm mom non non ba paré tay liñu ñak est ce que buñu waxtané dañ leen koy dello dedet ñi ci ñak seen bakkan mom kenn mënutu leen non xam nga tay liñ def ni rafet na trop mais dañuy wax ni Macky Sall ak Ousmane Sonko ñi ngi tok Macky Sall da fay day yok jammam Sonko yok jammam ba paré tay di mo wax la ben affaire xam nga Macky Sall actuellement ni réew mi jammam ak jammi réew mi ak lepp ci loxom la nek ci nak la nek ci loxom non xam nga borom tay di borom tax da olof da koy lak ne borom tax du xex ak borom batu nen d'accord munulo jité ba paré tay xam nga ki jité wul nga yam ak mom soko defé rek musiba mun naam tay di mo wax la ben affaire ñi ñu tok ne dañ leni bal dañ wo Ousmane Sonko Ousmane Sonko famu newon kuko fa tek kan moko fa tek justice moko fa tek non xam nga tay justice justice mën na la yob am fum la tek wa du deug mais tay justice buñ la dé bay kan mo lay bay yoon mo lay bay mais biñ leni bay ni ku len bay ñepp neen Macky Sall len bay wa légui kon kay wax deug yalla nak wax deug yalla buñ waxalé yalla waxal yonent bi wa affaire bi sul tegu won ci xel fi rew mi ak ci rew mi du fi ak mais est ce que c'est pas le moment nak Ousmane Sonko enfin mu dialoguer pour rew mi am jamm parce que gis nañ otage politique yi niñ leen libérer ak aussi gis nañ ben tweet wala ben genre information bo xamni ñu ko gis ci réseau yi que ni son excellence dafa autoriser ñi nga xamni dañu djéggani won ay ñom maître ngagne dembe touré gis nañ ko mu ñew dembe ak tête biñ ko def grand yoff suma djumul ak maire bi nek maire golfe sud ñom ñep dañu tukki won te amatuñ droit ñew ci rew mi ñu melni ñu gaday gis nañ ñu ni Macky Sall permettre na len legui ñu mëna déllu ci wat ci réew mi est ce que kon c'est pas le moment Ousmane mëna def dialogue bobu nga xamné dina arranger réew mi jumbori wa wa mais xam nga tay dialogue xam nga kan mo koy def wa ki do ki xex moy dialogue ok ki xex mom moy dialogue n'est ce pas wa
légui Ousmane Sonko du daño tas parti bi du non wa japp ko dugal ko kasso wa Ousmane dafa xex dorul payu lutax ñu dem jeli ko dugal ko ci ciowul Ousmane Sonko dañ ko jël dugal ko ci benn roq mu tok fa wa ciow yi mu jé am yépp mom féké wu ko bokku ci ah bon fil ci nan le ko dox nga non tay xam nga tay dañ ni parti Ousmane Sonko mo doon indi fitna tass nañ parti bi jël Ousmane dugal ko ci roq ñi ci dess yépp ñu né légui amatul ba di len woy ex-pasteur du deug légui lutax kon ñi fi nekkon mom ñi fi nekkon ño doon ciow wala Ousmane ma tok ci kasso ba mo doon ciow ni fi nekkon doon ciow de non xam nga tay ma wax la dara bi yag na torop mi la rew mi di xaar nak ci ngey law nuyo bi nak ma ngi ñew yow yag dafa metti ma ngi ñew waaw ñewal xama tay ma wax la ben affaire xama ñun wax deug yalla fi ñu aksi waru ñu fo won meuna aksi dal su jaaroon yoon parce que tay ma wax la ben affaire amna ñu xamni seen liggey yi kay barki dem dafa am ko xamni bi tooli amé dañoo dajji bitik gam ba roñ bitik ba bitik bi set ba mu déssé ben frigo bu ndaw ni police yi bi ñu ñëwé tibiti lu ndaw lolou mu defé frigo yu ndaw yoy ci lañ ko ñaan ndox naan oh alalam yeb dem ndaysan tay ji mo wala ben affaire ki nakala tudati jagnar fallay wuyo gis nga jamm garab la dang koy saxal dafa xam nga jamm mi euleuk tay nga koy saxal pour say dom mais mëno nek ba affaire yeb jaxaso fu tol ni li rek mo fi sey jimbori jambu du wess jamm ji son excellence wolen est ce que tout ni wuy non wa mais mi li mo fi seuss seuss bi di kan la arrangé amna ñu ne chef de l'état li mu def ni mom la arrangé deggo ma xola fuñ tol ni li mo fi seuss li lañuy def par force mais lui par force Ousmane Sonko ginnaw biñu yone ben médiateur interposé pour mu séti ko té koku ñepp xam nañ ko muy Alentine ak ki nga xamni mo modi Pierre Goudiabi Adepa limu wax mom moy dem na xoli séti Sonko té liko Sonko wax mom moy laisse-moi ma wax ci ak partisans yi ma ci andal ak leader yi nga xamni and nak ñom ci ligue bi donc Ousmane Sonko séti nañ ko ba waxtaan ak mom pour jam am pour dialogue bi ni pour poigner des deux mains yi ni am ci écran bi mu am kon jot na ko Ousmane wax wa non mais xam nga tay dialogue bi neex nañu trop est ce que xam nga senegal yeb dañu wara and nek bok nday bok bay wa lolou d'accord nañ ci wa mais tay president bi liko fi déssé pour mu dem bari wut du deug wa Ousmane Sonko togagul dede légui kuy dem ak kuy ñew tok sen djubo lan lay ban effet lay def c'est que bi fi president bi nekké wara tok ya nga dégg bu baax djubo bi ñu comme ñu né president bi déssé na fi 6 ans ni djubo waw mais nga tok ba 2 semaines dessé la ngeen ni djubo ban effet lay def ba paré dam lay wax ben affaire Jagnar ñi nga xamni ñak nañ seen bakkan man xam nga man la la gënon gis ñu dajalo def ben deuil national ya nga dégg pour ñi nga xamni dañoo ñak seen bakkan ñu xol kenn ku ci nekk ku nga xamni da nga daan nekk ci kër difa jëriñ dara ñu xol na nga daan jëriñ ban situation lañ toll ñu jappalé len amna wala amut def lolu mo upp farata yi ni yépp xol fuñ toll ni réew mi mo ag ci jamm far force gëm nga ni Ousmane Sonko dina dialogue ak Macky Sall parce que ñu bari nañ Ousmane waxon na fi ni man kenn duma tek pistolet ci bop néma kay dialogue kenn duma tek paka ci put néma kay dialogue donc situation bi ñuy toll gëm nga ni Ousmane dina waxtaan ak Macky Sall wa non xam nga man benn bis bi ma déggé ñu kélé wax ni ku gëdd sa yaay ay dama ni ou ki buma dendon ak mom du wax li lutax non parce que xam nga dialogue bu ndeuk bi dañ ne nañ ñew dialogue ba ñi ñewut ya nga deg ñi ñewut après sa way daat ne ku gedd sa yaaya ayé bu yaqé may la xogn wa légui ñoñu non lutax nga dem wëlbeutiku waat bëgg leen jox tiep c'est louche dafa day war quoi louche na gis nga boba su fekkon na am nañ ñu mënon waxtaan fofu la won li d'accord sorti Ousmane Sonko ñu bari ñu ngi koy waxtaan ci médias sociaux yi ak ci li nga xamni mom modi presse bi ñu bari na Ousmane Sonko ëlëk lay genn so xey di nga gis set kat yi wala ñan kat na Ousmane Sonko jour tangam lay genn journaliste yi di wax analyste yi di wax politologue yi di wax ñepp naan Ousmane Sonko dina genn nañ ko xaar genn bobu gëm nga ko wa xam nga tay ma wax la ben affaire set goma genn bi de man set kat yeek yoyu wa xam nga tay ma wax la ben affaire amna ñu mën nak du deug mais damay wax ni senegal ben borom xam xam daf doon wax wax bu reuy neena yalla bu amone fu muy teud ñu fexé ba yëkëti ko fi mu teud doon def pax lu nekk dinañ ko yëkëti def ci pax bi ta pax bi du fess senegal yalla lañ yëkëti motax da ngay gis nit ñew sax ne la may apprenté yalla effectivement c'est vrai boy
chaque jour ma wax len ne amna mbeur mo xamni ken dakk ko won beure liko indil musiba moy garab yiñ ko don jox mo fat pou moy dam febar lu len lañuy nane wax nga deug de non dafa febar gaay diko jox ay garab sa kadior chaque jour ma wax bi mu demé europe ndegata garab yiñ ko don jox mo fat pou moy ben nit bo xamni dafa wut garab am tok ci roq di joxe mok pharmacie bu amul keuyit amul garantie ñoyam ba pare riw mi waruñu ko tek ci ay suba li dina am imaginer nga ne clip gu mat dina dé dajé na mbolo mu jafé na mbolo mu toll ni ñu dajé ren dajé déwon té kenn du manké té magay dé amna yo xamni soko gëmé wéddi nga yalla ñun ño wara to waxtanaat suñu biir dañaar est ce xam nga réew mi dañu wara waxtanaat mais wa dañu wara waxtanaat ba xam lambanté ba xam kan moy kan ba paré d'accord kan ma lambu tiké xamni tiké mi tiké la tiké xamni jimbor mi jimbor jañar jañar mais rew mi dafa dem ba nga xamni ni buñ tolni yow boy sét ni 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 wa tay buma la lajone kan moy xéxal rew mi lo may wax man né mën na né guuy marissa ñaman wa kay légui ka mi wax la dara rew mi nak da xam nga pal la tollu ni kenn ku ci nek tiké ma neex dañar neexuma d'accord mais dañara ma neex ci ke neexuma lol moy xex bi mais beuri wul ñuy xexal rew tay xeyna ñu gis leader yu beuri wax ke ni ku ci melni Malick Gakou hein gis nañ aussi Barthélemy Diaz ñep ni 3 mars bi baxna pour ñu def élection présidentielle ñom ñi ngi melni kuy inciter que son excellence mu def élection yi ci lu mu gaawa gaawa gaaw parce que ci tweet bi wala ci communiqué bi mu guéné def na dans les ci délai yi gëna gaaw dinañ organiser élection mais joxewul date joxewul dara donc leader yi proposer président date est-ce que c'est forcé ñu def ko wa xam nga la la lay wax xam nga forcer date dafa am lu ko jitu ba paré xam nga moy lan jëw ngeen jëf commentaire xam nga moy lan fexé fexé ba ki ngeen ni tek ngeen xam ko xamulen ki ngeen ni tek ni kal lañ ca non fuñ toll ni kan ngeen wara tek mo upp solo li lepp ngeen ni def parce que tay ngox ben yon tay ko mais ngox ngox ya ka tay deug la parce que yeen détail yi gis nga li xew ci rew mi ci at yi passé daf leen wara jangal ba yeen li di ñëwaat bu mu leen dalat te yeen xoluleen ko ba paré rew mi waxna la dafa joggé ci dafa joggé ci droit ñew ci civre civre moy tikalabé bu amé 40 000 parrainage amna droit nek président légui rew mi mën na génn par guana ñu jox ko ticket fekk ticket mënul yor rew mën na ko yor bo joxé exemple la la wax ama tay diw bu amé 40 000 parrainage mais jimbori bu génn am 40 000 parrainage ticket est-ce que compétence na pour yoré parce que wouti parrainage mo gëna yomb am xam xamu yoré rew djitam rew d'accord jëmbeul ma nga ñëw ci yow tout à l'heure alors tiké la ba yow aussi j'en suis sûr am nga chronique bu mag bo ci wara def ci rew mi ak ni mu tollu ci digënté ñaari homme d'état yi mu nakku tuddé homme d'état parce que Ousmane Sonko ak Macky Sall ñëpp ñu ngi xaar seen poignée de main bi ngay gis les images parlent d'elles-mêmes mom moy que ni Sonko Macky Sall en jamm am bu ko défé lépp delu wat ci lam wara delu moy jamm ji gëm nga Sonko